Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallam wa baraka ala sayyidil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmidin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen baalu xaqate di leen baal rawat na ñi nga xamante ni ñooy topp liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. ñu fas yéene ñëw liggéeyal as-Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira Tasawudu Sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na waxlam xamal bi ànnal xelma ci naga xam-xam sahbun aji jafe la laa yunaalu deefu ko am illa bi habsin nafsi ndare ci tixe bakkan ba wala tëj bakkan ba xan xiilin walis xiila waxeef na waxaalin ak xaala wax na. xiila day doon loo xam ne xamuñu ko ko wax dëgg-dëgg, xaala day doon loo xam ne mën nañ ne diw moo wax. wala yu niru du jox ahadan kenn bandehoo lennam addanra ci jépp jamono maalam yi hëpp li feeg mayut lowoo ñeel ko aljamiho léppam. fajita hadda na nga farlu, kii da koo daanelee nag fajita hidd na nga farlu. dafa jàll ci mbirum xam-xam ne la na la wër ne kat xam-xam dafa jafe lool ba àgg ci lool. ku koy wut faaw nga jéema muuñ garam palaas yi ak xeeti waxtaan yu neex yi ak mbooleem xeet yi nga xam ne yu mën a dog nit la ba du am la muy wut. te mu ne itam xam-xam day jëmm joo xam ne daa am fulle ci boppam li feeg joxoo ko sa lépp du la nangoo jox sax lenn ci boppam. xam-xam danga koy misaalee jëmm joo xam ne daal fullaam àgg na ci du la nangoo jox lenn rekk ci moom. li feeg yow joxoo ko sa lépp maanaam danga koy jox sa lépp féeteeg moom door a am ci moom dara. li feeg dafoo noonu rekk doo am ci moom dara, mbaa doo ci am boog lu am njëriñ. fa ahtihi kon nanga ko jox bilaa nisaahen ci lu dul genn xëccoo. kullaka sa lépp fas xër na ngay fog, maanaam na ngay ñàkk nelaw laylaka sa guddi. waltu jaw wi te ngay xiifal bat naka sa biir. was ma te ngay mar naxaaraka sa bëccëg. waltu du xabb te ngay sonnale bii ci moom kullal jawaarihi mbooleem say cër. mahatta addu bi ànd ak teggi yinu man lam yarumuhu koo xam ne sàkkoo wut ko. xëkk saa niki nii laa yasfaru du tuufu, maanaam du am rekk minhu ci moom bitaa ilin ci lu am solo. ci lu am solo mbaa ci lu am njëriñ. kasaaka naka noonee axbaroo lañ ko xibaaree ndegam na xam-xam noonu la demee. ndigam na xam-xam noonu la demee yow mi koy wut danga koy jox sa lépp bañ a bàyyi dara, bañ a xëccoonteeg moom dara, féeteeg moom rekk bu wér a wér. bu wér a wér bu guddee na la xam-xam bi jaral bàyyi say nelaw, na la xam-xam bi jaral ngay xiif ak mar, te yemale nag xiif ga ak mar ga mu bañ a ëpp ba sam xel di naqari mbaa sa yaram di wéradi. del lekk rekk luy yem, di naan rekk luy yem, bañ di ëppal lekk ga mbaa naan ga foo toll di ci sonal mbooleem say cër. mooy bu dee bind ngay def, bu dee laneen lu aji ci xam-xam bi bul ca bañ a sonn, te lépp nag nga boole ca teggiin biir ak biti. nii daal lañuy sàkkoo xam-xam, mu teg ci ne ku ko sàkkoowul nii nag boo amee itam doo ca am lu am solo. wa axbaroo xibaar nañu aydan ba tey bi annahu ci naka moom xam-xam nafoorun ab foñaakoon la, maanaam ab foñkat la. fala yanaaluhoo du ko am si waa fatan ndare ascam sa bóorin ku di ab muñaakoon. waddum na nga sax xalaata waa duxeen ci ak toroxlu, maanaam ci woyoflu. bil imtixaani ànd ak doyadal sa bopp waqta taallumi ci waxtu xamlu ga. tanal kon nga am nooral janaani leeru xol fal mutaallimu aji xamlu ja. isa takabbara ndéem rëy-rëylu na fala yenaalu du am as safara tuufu. bil muraadi ca nammeel ga. dëx bàyyil atarafoxa taamu loo neex ci sa dund mu yaatug dund. wala tajlis bul toog abadan mukk ala firaasin ci kaw lal ba waqtaxoo ci waxtoom wa muy waxtu wa nga koy jàng. bilaa nakadin ci lu dul tiis wala ci lu dul coona. wala ci lu dul coona mu ne itam nee nañu kat xam-xam daa mel ni ak jur gu rabe, mel ni xar mu rabe wala bëy wu rabe woo xam ne danga koy yot ndànka-ndànka
di ko naxtaan ba nga koy jàpp nga xam ne ku mën a muñ te du gaaw a dàcc moo koy mën a jàpp. mu ne xam-xam noonu la mel. mu ne itam diirub yaa ngi jàng na nga di ànd akub woyaflu te bañ a taamu ci la ngay lekk mbaa la ngay sol mbaa fu ngay dëkk. yooyu yépp bul ci am loo cay taamu, loo ci am rekk baax na. loolu sax day tax sa xol gën a leer, xam-xam bi gën a dugg. te itam mu ne na nga moytu rëy, danga war a amee woyof gu toll ni loo xamut laaj ko, waaye nag boo rëyee ba nga xamee ne dana am loo umpale te rëy koo laaj loola day tax rekk doo am xam-xam. waxtu wi ngay jàng itam su fekkee ne sonnoo tëdd di noppalu, man ngaa toog fi suuf bañ a toog ci lal, bañ a tëdd ci lal. waaye nag boo sonnee man ngaa tëdd noppalu. ba tey bu ko ngànte waralee man ngaa toog ci lal, du wàññi dara. wal taj ma na ngay boole ali himmata yi tëja fiimaa ca la nga xam ne tatlubu danga ko sàkku bilal tifaatin ci lu dul gestu li siwaama jëm ci la nga xam ne yajibu dana war wala takun bul nekk sastimaahen di boroomuk déglu linnaasi jëm ci nit ñi walil la si ak ci la nga xam ne hum ñoom nit ñi fii nekk na ci ñoom min nisaayen ci ak xëccoo. mu ne nag sa yite jëpp na jëm ci xam-xam bi nga xam ne moom ngay wut, bul geesu laneen, bul am soxla ci laneen. nit ñi ak seeni mbir ak lañuy xëccoo ko jàppante ak la xew ci yooyu jamono ñoo gis ñu toog di ci waxtaan, loolu lépp yow bu ca sa yoon nekk. yow daal sa yite jëpp na jëm ci xam-xam bi ngay sàkku. wala tuwaqir bul yéexee atahalluma xamlu, wala takun bul nekk musawwifan di aji néegal, maanaam di aji yeexamtal bi ci moom, dëhëran ci jépp jamono ila tafarruqin ba ci ak féex, min jumlatil asqaali ci mbooleem soxla yi, in rumta ndem sàkku nga antal xaqa nga dabi bi rijaali ca góor ña, fa inna lid duniya naka nekk na ci àdduna xumooman ay yitte, tam noxo yooyu danga ñu tere meel hudaa ci ak jub, waxiyata ñoom yitte yooyee laatan xatixo duñu dog, mooy duñu jeex. wal mawte ta dee yaati day dikk baxtatan ci mbetteel, wa rubbama yëkkoonu bariwaane mu nekk moxtariman di aji dog saa sawaaqilin boroomi soxla. sëriñ bi dellu la fàttali lam waxoon ci bañ a yéexamtalu ci sàkku xam-xam, naan damay néeg ba féex, dama bari ay soxla, dama amul jot, wala man gune laa, man dama bàyyi ba ca kanam, sama sàkku xam-xam wéyagut. mu ne daal boo bëggee àgg ca góor ña bul yéexee sam njàng, dal cee taxaw temm rek tasa yite jëpp jëm ca, ndax boo nee damay bàyyi ba am jot doo xam ba xam danga am jotam déet, ndax àdduna dafa bari ay yitte, loo songu ba daaneel ko rek laneen taxaw fi sa kanam, te dee itam day bette. mën naa fekk nit nekk ci soxla yu baree bari yu fees boppam, waaye dee moom bu dikkee rek fale lépp di yem, du muñal kenn, su at ba agsee rek agsi na. yéen yi dana jublu ne ànnale xel ma naka xam-xam sax bu ne aji jafe la, xasiisun te aji tedd la, waaye mook aji jafe la ñoo bokk maxnaa. laa yunnaalu dee fa ko am illaa bi habsin nafsi, ndara ci tixe bakkan ba xam mulaaxaatin ak wëlis tasanteeg nit ñi. wa annahu ak naka moom laa yuxtiika du la jox ba dexoo lennam xataa tuxti yaxoo mbata nga ko joxee kullaka sa lépp. wa man lam yu jawwi koo xam ne du xiifal fii ci moom bat na hoo biiram wayes hër te muy fog, lay la hoo guddeem wayes më te muy mar, naxaara hoo bëccëgam, wayit xebb te muy sonnal jawaari xaxwa ay cëram, lam yasfar du tuufu minhu ci moom bitaa ilin ci lu am solo. li annal xelma ngir naka xam-xam nafoorun ab foñaakoon la, maanaam ab foñkat la, laa yanaaluhu du ko am illaa saboorun ndare ak muñkat. xaala waxoon na assaahiru woykat ba ne utlub sàkkul wala taddi jarra te bul yokkat mim mat la bin ci càkkutéef, fa aafatu taalibi gàkkuk aji sàkku, maanaam lay yàqal kay wut, an yedd jaraa moo di mu yokkat, amma tara ndax doo gis alxabla buum ga
li takraarihi ngir ak baamoom rekk xadd assara muy jeexital fi saxrati ca doj wa assamaa i way aji tëx maanaam doj wu dëgër wa rekk mooy doj wu tax wa day sara bayit yim la waxoon mu ne la dama la bëgg a xamal ne la xam-xam daa jafe lool boo ko dee wut dangay mën a muñ nit ñi ak seeni jataay ak seeni waxtaan yu neex te itam xam-xam daa am fulla ju toll ni danga koy jox sa lépp mu door laa nangoo jox dara ci boppam koo xam ne xam-xam jaralut ko di xiif aka mar aka yàq ay nelawam koo xam ne xam-xam jaralut ko sonn kon du ko am mbaa du ci am lu am solo ndax xam-xam daa mel ni jur gu rabe minute nit faaw nga di ko dabu ndànka-ndànka di ko yoot di ko naxtaan ba nga koy jàpp loolu nag ku mën a muñ te bañ a gaaw a daa ci rekk moo koy man moo tax mu ne woykat ba nee na woon li nga bëgg dee ko wut te bul dàcci bul yokkat sëriñ bi nee na kuy wut daal la ko yàqal mooy gaaw a dàcci gaaw a deltu gannaaw mu misaalee ko li ñuy wax pindub teen bi li ñuy tabax ci kimbitu teen bi muy dëgër lool bu ca buum nga dee bomboo ko bombuwaat te bàyyi lu foofay dëgër da ngay gis mu am jeexit maanaam nga xam ne fii buum gi fii bomb moo ko tax a mel nii loolu misaal la ci ne lu dara jafe-jafe boo jàppee rekk te bàyyi da nga ca am buntu wassalaamu ala man ittaba'al hudaa jërë ngeen jëf